di jiital si nuyoo ba ziar bi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ñu sëñ Mor Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di ziar itam su ma wëjee ba ak Modou Cissé moom it mi ngi koy ziar di ziar sëñ Modou bi nga xam ne ànd naa ñu jotaay bi kon ñëwee ko noonu ziar yi ñëpp rek xam naa kàddu yi moom ay kàddu yu gàtt lay doon ak ay kàddu yu fàttali ak kàddu yu cant loolu sax moo si jiitu muy kàddu cant yi te ki ñuy sant nag kenn ku dul ki nga xam ni moom lañ ñaanoon na tàmbali jotaay bi ñaan ko itam mu may ñu fekkee tëj mu mel ne mu defal ñu ko kon yéen nañu ñëpp ñu sant ko kon ku nekk ñu santaat suñu borom bu baax si jotaay bu tedd bi ndax jotaay la boo xam ni ku suñu borom taw fee war nga fekkee ko tàmbali bu fekkee tëj bi war nga koo santaat bu baax jotaay bu am solo la ñu fi teew mboolem jotaay yi xam ne jotaay bu am solo la te itam jotaay la boo xam ni ëpp naa wuute ndax ni ñu ko waxee woon rek wuute la wuute ak jotaay yi nga xam ni moom la ñuy def fële ca Touba ndax xas day borom Touba dañuy jàng foofu te xas day dañuy jàng fii kon nag benn jotaay bi la kon sant nañ suñu borom bu baax di ko tàllal suñuy loxo di ko ñaanal lim ñu ko may ñu fekk ko édition 2026 bii ñu koy ñaan mayaat ñu fekk wax ko déwén ak jàmm te kenn bañ a manqué ñun ñëpp teew ak wér ak kàttan barke borom Touba di fas bu baax tamit si fas yi nga xam ne tëj nañ ko muy fulku bi ak kaamil bi nga xam ne ñu ko doon jàng léegi di ko tëjee tey si relance yi ñun ñëpp ñu doon plus fas yëpp ñu fas si barab bi da nga xam mooy suñu yéene si barab bi suñu borom may ñu mottali ko balaa déwén yéene ci si am suñu borom may ñu xéwal yu yaatu bu ñu mën koo def ñu ko bëggee barke Seex Xaadim na ko si ñëpp fas te am nañ yaakaar ni wóor na bu bëgg fasee si borom dana ko def ndax fas la gi ñu doon jàng bi fuñ ko tax suñ xam ni yaakaar naa jàng nañ ko fi ñeenti yoon yoo xam ne tàmbali nañ ko jeexal ko kon bu fasee fasee rek suñu borom mën nañoo toogee fas xamee ko moom kon na ko si ñëpp fas di sant ñëpp ci taxawaay ak fas yi tàmbalee kàddu gi rek ni ko waxee léegi ki nga xam ne moo ne si bopp bi ba si ki mujjee ki gën a doon pour tàng si daara ji waaw di sant ñëpp si taxawaay dëgg yàlla taxawaay yi am na ak passeef te itam am na ak jaay ndax ni ñu ko waxee woon si tàmbali bi boobu ba tey ñëpp ñu ngi siy jaayantee noonu kon nag nañ xam ni kenn ku ne lam def rek na ko seedal sëriñ bi te xam ni dana si am pay bu kawe joxam mboolem taxawaay yëpp rawatina secteur yi tàmbalee ko si ñi nga xam ne ñooy waa organisation bi nga xam ni wax dëgg yàlla dimanche bu jot ñooy njëkk si daara ji ñoo fi mujj léeg-léeg sax ñu ñëw fii samedi si guddi tàmbali liggéey bi kon loolu passif la boo xam ne war na ko si liggéey bi tàmbale ko seen njiit seen góor ak directeur bi nga xam ne tamit taxawaay boobu ba tey ñu ngi si fexe ba fulk bi ni ñu ko waxee woon bu koy teel a jàng muy teel a mat comme ni balaa ndaw yi di génn dana fekk bu mat loolu itam ni ñu ko waxee woon si programme respecté nañ ko ba jëmmi jotaay yëpp noonu lañ ko defee kon ñu ngi leen sant bu baax ñoom si jiital si Anta waaye itam dugalaale si li nga xam ne mooy conservatoire bi njàng mu ren ku ko dégg si ñaari kuréel yi xam ne bii wees fekkuñu ko waaye teewlu nañ ko waaye gis nañ njàng mi am na avancé bu baax te itam waajal nañ ko kon suñu Moustapha nañ ko gën a waajalaat te xam ni programme fulk moom dafa bokk si programme daara te ni ko ISRA di defee di ko waajal si conservatoire yéen ngeen bàyyee ko xel noonu ba bu déwénee incha allah ñu waajal ak waajal mucc ayib fexe ba itam parce que yi nga xam ne sëriñ bi tënk na ko si koor jëm si ramadan yëpp ñu si bari ñu fexe koo gëstu di ko boole si njàng ndax kon nag xam na ni si mu taxaw di seen jox ndigal waa daara di saxe am xasida yoo xam ne xasida yu koor la ñu koy boole si njàng kon ñu nit nañ ko roye foofu bu déwénee incha allah ñu waajal ko bu baax si wàllu conservatoire ak kuréel yëpp di ñaanit balaa déwén suñu borom yokk leen ba effectif yi nga xam ni moom la ñuy yittewoo si kuréel suñu borom defal leen ko ba fu ñu teew jàng loo xamante ni ku ko dégg xam ni njàng mi jàmm la yoon mel na nag ñu ngi si yoon bi waaye nañ gën a góorgóorlu ndax liggéey moom da si am solo néew ko bari nañ ko defee sëñ bi rek tax njàng mi su wéree rek dina wér ci njàng mu téeméer yi fukki nit mën nañoo toog jàng loo xam ni maanaam kuréel bu bari mbooloo bu bari mën nañoo toog duñu jàng lu mel noonu te loolu yaakaar naa ni ñu koy waxee saa su ne rek yéen ñuy jàng bala ngeen koy yëg
wala bu ngeen ko yëgee ba noppi nit di ko déglu dañ koy yëg kon te njàngum léegi wane na ko kon ñu gën a góorgóorlu bu baax si jàmm kuréel daara ji dañ see defaat yitte dañ see amaat engagement boole koo xam ñu ngi si kuréel yi góorgóorlu si baax a baax a baax te def si yitte dañ koy yemale ak dara ndax li ngeen am daa doon tawfeex ndax da ngeen di bokk ak ñun jotaay bi boole loo xam ne dañ koy def da ngeen koy bokk ak ñun te bu jàng jotee dañ leen di bàyyi ngeen ko jàng kon loolu tawfeex la ko leen sëriñ bi defal ñu gën see defaat yitte gën koo bàyyi xel bu baax gën a góorgóorluwaat bu baax dem si liggéey bi ginnaaw loolu nag xam naa kàddu yi ñu ci fataale soxna yi tamit dana ñoom teewuñu si jotaay bi waaye boobu ba tey ñoom it ñu ngi def posté bu baax si liggéey bi ndax mboolem ñu bii xewloo rek ñoom ñoo koy waajal andi ko si jotaay bi kon ñoom teewuñu waaye fasaal nañ leen bu baax si liggéey bi di leen ñaanal ñoom it suñu borom yëppale bu baax ak xew tamit xam naa waxtu bu jotee rek si am dëgg waxtu bu jotee rek si am dëgg waaw xam naa itam ñi ñu fàtte woon su ne sax fàtte ñu leen moom waaye ñu ngi doon ñëw si ñoom si Modou Gra ñu ngi koy fàtte léegi muy waa audiovisuel ñoom tamit gis nañu ren fi ñu teg liggéey bi ak pasteur bi ñu si wane si njiital Serigne Mbaye Diène ak Serigne Bassirou Kane ñoom ñëpp dëgg yàlla def nañ si engagement moom sëkk bañ na sax di financé woon la woon ak ñoom des na waaye gis na ni ñoom def nañ seen yittey bopp ba boolem loo xam ne liggéey bi laaj na ko rek ñoom def nañ kon nag loolu nañu xam defoon ko kenn ku dul Serigne te ki taxoon ñu koy def jar na lu ko ëpp kon nag ñoom it ñu ngi leen ñaanal bu baax matériel yi nga xam ne yitte woon nañ ko si liggéey bi ba yéene bi ñu am feeñal liggéey bi ak àggale ko fu kawe suñu borom defal ñu xéewal ñu ñëpp ba ñu mën leen koo fàggul dañu am matériel bu doy ba lépp loo xam ne yéene nañ si liggéey bi rek ñu bëgg koo jàllale noonu suñu borom dogal ñu mën koo defee noonu waaw sonorisation tamit seen daam ren moom macha allah suna yi am na solo lool moom tamit nañ ko ñaanal bu baax si borom yokk ndax daa doon koo xam ne xaaru daara si maanaam daara yi xaaru dara si daara yi amul dara loo xam ne war na koo def si liggéey bi di si xaar daara yi saa su ne fi ngi jaayante xéewal bi si def ngir bëgg rek matériel bi jaar yoon bëgg tamit kuréel bi fekkee jàng ñu jàng mu am solo kon nag yooyu yëpp ay yitte la yoo xam ni mën dañ ñàkk ñu tudd ko ndax ñun la suñu borom dogal ñu nekk si boobu liggéey bi doon def tuuti nañ lool waaye dañoo gis facette bi nga xam ni gars yi ñu ngi koy def ak yitte bi te loolu nag buñ ko waxee rek ñëpp lañ ko waxal ndax bu jëloon kàddu bi rek mën nga ko wax kon sant la ñëpp di ñaan suñu sant boobu yàlla na ko suñu borom dugal si sant sëriñ ñun ñëpp ñu dugg si biir sant sëriñ parce que Seexul Xadiim xam naa ginnaaw loolu nag ñuy tëje mooy fàttaliwaat liggéeyu daara ji nga xam ni incha allah buñ fi jógee rek dañ xam ne liggéey bi day tàmbaliwaat ndax liggéey moom amul noppalu amul pause buñ fi jógee rek incha allah xëy na yitte yi ñu si bari mën nañoo tënku yëg julli gi waaye buñ ci jógee rek ñu ngi soññ ñëpp ñu xam ne liggéey bu kenn xaar ñu waa si daara ji ñun ñëpp nañ teew fas yéene ànd ak ñun liggéey bi niñ ko waxee woon waaye ñu xam ne fi ñu war a tàmbalee incha allah bu ñu waree mooy liggéey sànq bi képp kuy dem nga yóbbaale loolu fexe ko def si yitte ba nga xam ni bu ñu wootee liggéey boobu kenn ko def ñi sax engagement ndax sëpp kon ñu ñëpp ñu xamandoo ne rek liggéey bi buñ ci jógee woote mag bi nga xam ni fas yéene koo soobuwaat mooy liggéeyu sànq bi kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel kuy def yóbbaale ko def si yitte boo leen espace yi taxoon ñu waajal ko te xam ni buñ ko engagé moom fas yéene wul mu taxaw loolu da nga xam ne ko gënal ko si kaw mooy yëkkati ko ba fuule wax incha allah kon loolu ñëpp nañ ko xamee noonu xëy na administration bi ñu ngi si def ay waxtaan buñ ci tolloo rek incha allah dinañ jàllale information si daara ji gars yi logo bi toog nañ dina toog dem buñ si administration bi noppee rek dinañ jàllale information si daara yëpp ñu xam ban bis nañuy tàmbali liggéey boobu kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel incha allah ñaan bu ci jógee sëñ bi defoon day xéewal boobu ñu wootee liggéey bu nekk mën see aussi ak pasteur ak yéene barke Seexul Xadiim kon sax ñun ñëpp